ciy teg moo di maam Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké seet si na Seydil Hadj Malick ca Ngambu Cule ziyaara ko ñu waxtaan ba noppi mu ne ko Malick Fawad dama lay laaj tariqa yi ban moo ci gën a gaaw a pilote nit ba yóbbu ko ci yàlla Seydil Hadj Malick nag du waxe bakkan mu ne cas rimaax jox ko maam Cheikh Ahmad Bamba mu jàng rimaax ba mu yegg mu def xasida bii may bëgg a wax xasida bi maa ngi ko wute ji ba ca gebe wallahi wal kitaabi waaw Sëriñ Tuubaa ko def ci Seydil Hadj Malick daf ko ni wa man yurid nayla asrarin wa maarifatin fala yufaariq rimaaxa cheikhina Omar koo xam ni kii bëgg nga am ay mbóot ca yàlla bëgg am xam-xam man Cheikh Ahmad Bamba maa ngi lay xamal ni bul teqali ko rimaax bu Cheikh Alxaaji Omar ni nag Seydi Alxaaji Malik wa ma stagastu xalilan kuntu aarifahu illa jaaltuka fawqa alkulli birrutubi musuma am benn xarit bu may àndal ci wàllu yàlla man Cheikh Ahmad Bamba lu dul gis naka tey yow Alaaji Malik teg naa la ca kaw kooka ba ciy teg